seen société Sogeprim di yëngu si wàllum tabax ca Almadi mu ngi leen di gunge si seen série Kooru Barikade ak Tafa Touré. di jaajëfal waa Lu Xew TV di jaajëfal site internet ndox mi di jaajëfal waa site internetu Tamaate Loxote bi di jaajëfal site internet bi nga xam ne mooy vraiment Sandwich TV di gërëm ñëpp ñi nga xam ne ay site internet fàttewuñu Hamburger TV bàyyiwuñu tamit waa Brochette TV vraiment lépp luy information yéen a koy jàllale Mbaxal gi TV tamit gis nañ taxawaayam yéen ñëpp ñu ngi leen di gërëm di leen sant ndax boo xoolee barricade na no waaye du tee toutes les informations yéen a ngi koy jàllale baa kii du dugal lii sama gémmiñ gi di wàcceel sa micro bi booy wàcceel sa micro bi ñu lee TV wàcceel waaw koy di gërëm ñëpp di leen sant acca mi ngi doon teg noon information ndax sama biir buy daw teew ngeen bu sama biir bi di metti yéen a ngi ci période bi may wekk sama bëñ mën a yéen ba hôpital gërëm nañ leen wax dëgg yàlla sant nañ leen su ma leen gisee damay kontaan waaw Moustapha ñu ngi lay nuyu ñu ngi leen di fay jaajëfal bu baax gis nañu barricade bi boobu ba léegi depuis koor gi ba léegi mi ngi fii sa buntu kër te xamuñu lu ko waral ñi ngi naan sa problème ñaareel bi la ñi ngi naan daal yu kenn xamul léegi loolu la bëggoon laaj yow lan nga ci xam waaw moo waral barricade bi waaw barricade bi boo ko gisee xeex man rek moo leen tax a jóg parce que tey takk ñaareel ñun la waroo am droit takk ñaareel te ngay jullit loolu dafa ñaaw am naa droit takk ñaareel takk ñetteel takk ñeenteel juróomeel laa xam ne moo ci tegu woon sama tànk ñu war ma mën barricade mais ci ñaar laayam te l'islam moo ko santaane tàccu leen loolu waaw mi ngi noonu waaw Moustapha d'après nos sources donc très fiables donc am nañ ay information venant ni xaalisu laylatul xadr bi ak xaalisu jigéen ñi lépp mu ngi si sa compte loolu loo ñu si mën a leeral waaw loolu man mënu ma ci wax man waaw loolu du ma ci wax parce que man loolu bon man loolu du ma ci wax la nga ni compte man yow may ma ne yow damay wax ci Moustapha bàyyil kii mu wax yow puus ma ni yow du natt man maa ci war a yow Moustapha xaas bi nga neew sa kon xam nga lan la dama bëggoon ngeen close débat bi Moustapha maytul presse Moustapha bu ne saf na suuka saf na xorom Moustapha woo presse dama bëgg ngeen close affaire bi tey moom doo leen fa am benn information ci kàttanu yàlla fatte ngeen sonal ngeen mun ngeen taawi ay discours lii nag mënoo leen fi am dara du da ngeen bëggoon conférence de presse du egg xanaa ngeen dagg ko def ko par TikTok une minute rek li jot a jàll baax na jàllale leen nu ko na tas natt bi xaalis surtout xaalisu natt bi mbaaw génn ci natt bi close de waaw dem leen ñibbi dem leen mun nga dem xanaa da ngaa bëgg wax yow sa jëkkër yam da ngeen bëgg wax nga lekkal micro bi may leen ñu tuuti jeex na close ne amul leen lu ma ci lan lay leeral da ngeen ñëwoon pour wax ci barricade loo leen bëggee wax ci natt bi yéen lan moo tax ngeen bëgg taayu ay wax aw ma lu ma yow moom journaliste bu seytaane nga xàmmee naa la journaliste yow yaa fi bindaloon Ndeye Gueye Junior ay temps moo tax nga bëgg ñëw fi indil ma problème ma ne jàllal ne tas leen kii bi génn leen sama buntu kër ku wax rek ngeen yokkal ko ay wax ku wax rek ngeen taawil ko ay wax natt bi jeex na waaw ci loolu naka affaire yi ça va yéen a ngi ci jàmm naka koor bi da nga tombé heure ndogu bi sax moo tax may waaxantu nii sama tata bi waay déet waay bu ko def jaru ko di bàyyi ma yëg kër sama xale taalibe yi laa doon yóbbul ndogu mënuma ndogu fàtte taalibe yi seen yaay yi nekk nu fi danoo ñëw pour jàng xam-xam bu dog jotee nga yóbbu leen dara moo tax à chaque fois ndog ci yoon bi la ma ma barkeerlu ci waa Seexu la moo xew Seexu mën ngay poisonné poisonné jàmm Seexu café gi ma jox café lu mu doon bul yàbbi de bul yàbbi wala poison bi dan la yabal si man pour nga poison ma Seexu man ngeen di kàmbal naanal lii ma ne jàkkaarloo ma ne maa ngi xam la laa lay expliqué mais yow lii xorom la am xorom naka de kon paa bi xorom la ma jox lii tax sànq ba tey ku ñëw dem yoonam parce que ay nit lañ dañoo am sutura Très mais bien. yéen amoo leen sutura très bien yaa ko def nag yow mi nga xam ne da ngay góorgóorlu samp sa table bii yow liggéeykat nga jàmbaar nga Baay Faal nga xamoo lu dul liggéey nga jël booy ganseer ñii gaje ngeer yi nga xam ne ay imbécile lañu nga futsee yéen da ngeen yaakaar ne xaw ma ni ngeen nekkaa ci koñ waaye mer ji Seexu
booy yi bu nee la dem leen jàngi école fay seen fayu école ngeen jëlee ko ju nekk ay volet toog si mbedd mi di volet moo tax mënoo leen dem fenn génnil nii sa place du ñu àndandoo yu baax xale yu bëri ngi nii xale yoo xam ne mat nu ref jógle lii moom maa la siy jógle interdit koñ chef de quartier laa leen di boole dem leen koñ bi yéene tax xale yëpp di volet bandi imbécile man dama doon poisonné waaye duma ci yam booy doome raam la ngeen baal ñu àq bu baax